salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu ngi leen ci yarawat ñaari leen jàmm yéen ci Biar TV tey le mercredi 19 mars 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek mbirum alternance ñu ne 19 mars 2025 Sénégal ba mu amee woon alternance ci nguuru Abdoulaye Wade nga xamante ni si daal boobu moo tombé woon ak Abdoulaye Wade ñëw ci nguur gi daal ñu ne boobaa léegi def na ñaar fukki at ak juróom laaj bi nag mooy Abdoulaye Wade la moo des ci parti bi daal lii daal kër xibaar yi xëy di wax daal ñu ne daal Abdoulaye Wade bi mu defee alternance ak Abdou Diouf ak léegi daal ñaar fukki at ak juróom ñu ne daal 19 mars la woon 2000 mbirum Ardo Gningue la ñuy waxtaanee daal ñu ne daal tribunal flagrant délit bu Ndakaaru doon na ko àtte tey jii nag ñu ne Ardo Gningue nag kii di procureur la muy sàkku rek mooy 6 mois yoo xamante ne si 3 mois da koy tëdd 6 mois yoo xam ne dañ ko tëj mu tëdd 3 mois ñu ne Ardo Gningue nag àtteem nag war nañ koo xam àllarba bii ñu jëm. Moom nag bi ñu sukkandiku ci presse Afrique daal la ñu xam ne daal mooy Ardo Gningue jégalu ne wax ne dafa juum lii dootut amati daal waaye daal ak lu mënti am rek procureur bi daal la moo sàkku réquisitoire bi mu def daal mooy nañ ko tëj 6 mois yoo xam ne 3 mois waaye moom lay tëdd ba Ardo Gningue sax moom jégalu na waaye teewul daal délibéré bi daal ñu koy xaar àllarba bi ñu jëm. Trafic de drogue, les éléments de la brigade de recherche du commissariat des Parcelles Assainies ont interpellé un individu de son appartement ce mardi 18 mars avec 66 kilogrammes de chanvre indien. dañuy dem fële ca parcelle daal ñu ne daal élément brigade recherche commissariat des Parcelles Assainies daal jàpp nañ benn waay boo xam ne ci appartement am lañ ko fekk mardi bi ñu génn 18 mars ñu ne daal ñu ko fekk mu yor juróom-benn fukki kilo ak juróom-benn ci kilogramme de chanvre indien maanaam daal 66 kilogrammes de chanvre indien lañ ko fekkee moom nag waa ji nag ñii di waa élément brigade recherche commissariat teg nañ ko loxo. Reddition des comptes la ñu waxtaanee daal ñu ne la patron des experts Mohamed Diagne moom nag doon nañ ko diglu fële ca dig nag moom nag la mu dëggal rek maanaam la mu confirmer daal mooy accusation yi mu tekkee Lat Diop daal dindiwu ci dara tey la ko gën a mën a wax moom mi nga xamante ni si daal kenn gisatu ko woon moom Mohamed Diagne mi waaye dig nag diglu nañ ko ba bàyyi ko mu dem ginnaaw nag bi ko waa di diglu nag la mu xam ne rek mooy la mu waxoon daal diniwu ci dara accusation yi mu tegoon ci Lat Diop daal tey la ko gën a dëggal. Dañuy dem fële ca Rufisque rek ñu ne benn policier bu jigéen boo xam ne si daal dañ koo kidnappé woon ñi def loolu mooy ay samba boy ñu ne daal ci benn taxi clando la nekkoon ñu piégé ko fexe ba yóbbu ko ba ñu defee loolu nag dañ koo violé maanaam daal dañ ko doon paasantoo daal loolu lañ ko doon def bi loolu amee nag ñu ne de individu daal inculpé na lañ leen ba def leen placé sous mandat de dépôt ñi def loolu nag mooy waa police ñi nga xam ne si dañuy faral di def investigation ñu ne daal jàpp nañ ci ñaar nit daal ba def leen placé sous mandat de dépôt ñu ne daal mbirum policier bu jigéen boobu daal ginnaaw viol yi nga xam ne amoon na ci nag ñi di waa police def nañ ay pexe daal ba jàpp ci ñaar nit ba placé leen sous mandat de dépôt. lii di waa PUR ak waa Pastef nag seen diggante commencé naa neexaat nag ginnaaw nga xamante ne si gis nañ kii Ousmane Sonko nag dalal kii di Cheikh Tidiane Youm ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Ndiane fekk woon kii di Serigne Moustapha Sy ñu ne daal ginnaaw ay jàmm nag waa PUR ak waa Pastef daal fas yéene nañoo àndaat ginnaaw nga xamante ne si la ak réeroo amoon na seen diggante daal ñoo xam ne daal waa Pastef ak waa PUR commencé nañoo neexawaat seen diggante bi daal commencé naa xeeñ neex. Mbirum Moustapha Diop la ñuy waxtaanee daal kii di Tabaski Ngom nag ay mbokkam nag taxaw nañ di jël accusation yu garaaw di ko teg ci kii di Moustapha Diop daal ñu ne daal 700 millions yi nga xamante ne si sekk na ko ak kii di Tabaski Ngom nag lu ama am la te nag du yoon ñu téye Tabaski Ngom ci kaso bi ba pare di bàyyi Moustapha Diop muy doxee ay soxlam daal ni daal lañ ko xam ni daal mbokk ñu ngi leen di jaajëfal dinañu ci yeneen xibaar ci Biar TV bu ci kanam tuuti ñu leen ñaan ngeen abonné te partager. Salaamaaleykum.